بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يتولى الصالحين القائل في محكم تنزيله ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المقربين سيدنا ومولانا محمد الأمين وآله وصحبه وخلفائه الذين آووه وآذروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون ورضي الله عن الشيخ الخديم رضا يعم أهله وأتباعه ومن أحبه إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bu ñu sante yàlla tabaraka wa taala julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp di ko darajale Serigne Cheikh Sey ak mboolem njabootuk Serigne Souhaïbou radiyallahu taala anhu di sant bu baax mbokk yi ci jataay yu tedd yi nga xam ne amal nañ ko ci bés buy ñu jubal muy bisu màggal gi di ko amale fii ci barab bu sell bi insha allahu taala bésub ñaareel bi ñu ngi ci waxtaane Sëriñ Tuubaa ci nekkam ci Jolof di ci ànd ak suñu wayjur suñu sëriñ di ku ñu xam ci yoon wi ci rawatina liggéey yu deme ni di Sëriñ Mbay Gay Sil mu fas yéene ñoo dikkal ci waxtaan wi insha allahu taala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Daaru Muxti mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toogaay bu tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Sidil Mokhtar di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko ak njabootu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba gépp di beral nuyoo ak ziyaar Sëriñ Ahmadou Mbakke moom mi toogaayu Cheikh Souhaïbou Mbakke ak njabootu Cheikh Souhaïbou Mbakke gépp di ñaan sunu borom yàggal leen fi lool te wéral leen di nuyu ak ziyaara kilifa yi ak bokki taalibe yi nga xamante ni teew nañu ci jataay bi di sant sunu borom di sant Serigne Touba di leen sant ndax sunu jëmm ju xeebu ji bu fekkente ni dañoo woote liggéeyub Serigne Touba boole la ca te ba ñu la cay boole yëgoo ko loolu sant rek la la ciy def kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax li ñu sàkk woon ci sunu waxtaan nag mooy nekkub sëriñ bi ci Thiéyène Jolof danañu ci indi loo xamante ni ñu ngi ko jële ci kàgguy nasaraan bi nga xamante ni bii ñoo doon jéemal sëriñ bi ni mu ko waxee poñ bu njëkk bi lan moo waraloon nasaraan bi tànn Thiéyène Jolof ngir yóbbu fi sëriñ bi xam ngeen ni tubaab yi résistant yi fi nekkoon góor yàlla yi nga xamante ni bi ñu génnee l'islam ci Europe
mu dugg Afrique topp nañu ko Afrique ni dañu ko fiy génne. amoon na góor yàlla yu taxaw jàmmaar la woon ak nasaraan bi ngir taxawal lislaam, yoroon ay ngànnaay di xeex, waaye ngànnaay ya dañoo tolloowul ndax jamono jooju ñooñ lislaam yi ay fet ak ay xeej ak ay paaka lañu yoroon, te nasaraan bi moom amoon na kanu, amoon na ambulance, amoon na médecin yoo xamante ni bii ku ñu ci jam ñoo lay faj ba dañ daan opérer ci jamono yooyu. kon à partir de 1895 ci la nasaraan bi changé stratégie. fekk na booba ñi doon woote ngir lislaam ñàkk tollooy gànnaay yi tax na ba kenn ci ñoom desetu fi. bi sëriñ bi feeñee nag nasaraan bi dafa changé stratégie bi mu jëloon moo doon déportation walla isolation. déportation ndax sëriñ bi yóbbu ñu ko yóbbu Gabon du hasard. ñoom dañoo amoon ab allié bu nekk Gabon, allié ba moo doon la nature. seet nañu Gabon ba xam ni Gabon àll ba ku jël jëmm yóbbu ko fa di nga ko faat te doo ci feeñ, ndax ñu njëkk ña dañu doon jàkkaarloo ak ñoom di fetal. loolu moo tax ñu tànn Gabon ni ko sëriñ bi waxee ci introduction bi ñu dajee ci conseil privé bu 5 septembre boobu nga xamante ne dañu wax ni ñu àtte sëriñ bi, waaye loola du ab àtte ndax ku ñuy àtte ci tribunal da nga am avocat yu lay défendre. sëriñ bi amul woon avocat, waaye la ca gën a tee yéeme sax mooy àtte bi nga xamante ni moom la ñu wéyal ba décider ci wax ni dañu ko yóbbu Gabon ba li muy woote fay. àtte boobu ñu ngi ko bind le 29 août 1895 di bisu alxames. le directeur des affaires politiques Merlin moo ko bind ba alxames ja dellusee di le 5 septembre ci la ñu convoqué conseil privé ba ñu daje ci bureau ba mu dugg see moom Merlin dafa indi rapport boo xamante ni bindoon na ko une semaine avant, ñu daal di koy wutal tarjumaan ñoom ñëpp ñu daal di cay signé, ñu daal di ni mooy procès verbalu conseil privé bu 5 septembre. te procès verbal li ñu ci xam mooy boo demee ci tribunal ki ñuy duural jamono ji ñu koy wax ni ko nangam ak nangam ak nangam lañ lay duural, la muy tontu lay xew ca jamono jooju ñu koy bind, loola mooy procès verbal. waaye sëriñ bi la ñu tuddee procès verbal bañ ko attee bind nañ ko une semaine avant, maanaam le 29 août la ñu ko bind, le 5 septembre ñu wéyal loolee. kon jël nañ ko yóbbu ko Gabon, ndax Gabon ñi fa nasaraan bi yóbbu, le premier Sénégalais déporté au Gabon c'était en 1855 nga xamante ni am nañu wax ne sëriñ bi ci at moomu la feeñ. ab saalum la moo fa njëkk a dem, waaye ci moom ba ci sëriñ bi gisuñu kenn koo xamante ni bii dem nga Gabon dellu siwaat ci sa njaboot. kenn day man laa ci xam mooy ex buur ba Jolof Sàmba Lawbe Penda, te la ko may mooy dañ ko dafa jébbalu ci sëriñ Touba. loolee la ñu ko meree ba sosal ko bi ñu yóbboo sëñ bi ñu ko attee ci le 5 septembre moom ci janvier 96 la ñu ko attee yóbbu ko Gabon. kon maanaam boole ko ak sëriñ bi nungul ko mu nunguloon sëriñ bi moo tax ñu yóbbu ko Gabon. loolu itam moo ko may mu dundaat ba dellu si ak njabootam ba ay fanam yu mujj mi ngi ko dundee ci yéen Jolof gi ñuy bëgg a waxtaane. kon nasaraan bi yóbbu na sëriñ bi Gabon foo xamante ni taw ba, foo xamante ni àll ba. maa ngi koy wax démb rek sëriñ Falilou Boussa Tamba ni ko jamono yi gis naa ci recherche weer wi passé rek ci Archives nationales de France ñuy wax ni Mayumba jamono jëfa sëriñ bi di nekk amoon na fa ay mbindeef yoo xamante ni bii diggante nit ak mala la ñu nekk. du ñu mala waaye ñoo ëpp nit ndax matoon nañu 3 mètres. ñu wax ni la leen doon wuutale ak nit mooy amuñu woon ab dojorub tànk, maanaam seenu tànk ak seen tëngul loxo ñoo nuroo mu doonoon mbir yu doy waar. kon yóbbu woon nañu sëriñ bi ngir seen àll boobu nga xamante ni taw ba at mi sëriñ bi njëkk a def Mayumba ci 1896 ci gàttal rek taw na fa 2392 millimètres, te Sénégal saa bu fi tawee 600 millimètres addina di bëgg a tukki. pàkk bu tedd bii ren taw na fi 150 millimètres, kenn mënut a dugg ci dëkk bi ndax ndox mu taw nag ci kaw sëriñ bi 2392,2 millimètres
doo xamante ni bii amul woon néeg mbaar dong la amoon te nasaraan bi nee nañ li leen gënoon a jaaxal mooy bu tàmbalee di taw gaawaay bi sëriñ bi di fat ay gaalam te bu sewetee ni mu koy génnee di continuer mbindam loolu taxunoo jóg mais dañuy wone rek ni nasaraan bi bàyyi woon na taxawal fetal waaye dafa la doon ndax ku mel ni góor yàlla bu mel ni Samori paludisme moo ko faat ndax àll ba amoon na fa mbott yu ñu daan wax crapaud bifo nga xamante ni mbott ya ñoo raw am ñàngoor amoon na fa ay araignée ay jargoñ yoo xamante ni bu ñu la màttee kenn du ko lugg amoon na fa jiit yooyu bu ñu la màttee kenn du ko lugg amoon na fa dëkk yooyu bu ñu la jamee moo jaan ñooyam garab yoo xam ne bu la xob ya daggee ñoom daal gisoon nañu gëstu ndax loolu ñoom ñoo ko génne ba ni nañu jël sëriñ bi yóbbu ko fa ndax dañoo wax ni nit moo njëmbatul garab ñooyam njëmbatul garab boo ko jëmbatee ci barab ba di ko tuxal da nga koo war di toppatoo kon loolu lañ ci jublu woon waaye sunu borom dogalul loolu bi sëriñ bi ñibbi sa itam ñu ko waxee yóbbu nañu ko gànnaar yóbbu gànnaar googu wax nga léegi ni am na ñu jige woon sëriñ bi te dinañ ci ñëw ci biir waxtaan ñoo xamante ni tubaab bi la ñu daan liggéeyal te jige woon nañu sëriñ bi lool ndax mën nañu wax ni sababu zaahiru gànnaar bi li ko sabab mooy yaa jumlatal bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi ko taalifee Daarul Manaan gi bi mu jógee ci géej gi jël nañu ko maanaam firil ko tubaab bi traduire leen ko ba ñu mer ca mer moo xamante ni bii mën nañuy wax ni moo waraloon yoonu gànnaar kon biñ ko yóbboo gànnaar ci mi ngi génnee Daarul Manaan le 13 juin samedi le 13 juin 1903 dem taseeg contingent bi nga xamante ni l'administrateur de Tivaouane di Alice wutoon na 150 tirailleurs ak 50 spahis sénégalais kenn ku ci nekk mu jox la téeméeri cartouche muy 2000 cartouches ñu bàyyi ko Tivaouane ci le 10 juin 1903 ngir ñëw song si Daarul Manaan bi ñuy tollu tool gi nga xamante ni moom la maam Cheikh Anta tudde Touba tool ci la sëriñ bi jot ndigalul génn taseeg moom dem njaareem ñu yóbbu ko Tivaouane mu jël fa saxaar ñu notifié ko Merlin mi ma doon wax léegi jamono jooju moo doonoon le gouverneur général moo ko notifié ni ko gànnaar lañ la yóbbu ci le 17 juin 1903 gànnaar aussi ba mu fa demee soo demee ci archive 1907 le lieutenant gouverneur bi nekkoon Sénégal mi ngi woon Gorée le 22 mars 1907 bind na gouverneur général ni ko damay sàkku sëriñ bi ñuy wax Ahmadou Bamba fi mu nekk ci Satoulma dafa jege frontière bi taalibe yi ñi ngi fàq di ko fa fekk ba ñi ngi troublé fi ñu toll colonie bi dama bëggoon nga jël ko yóbbu ko fu gën a sori fu ñuy wax Fort Capolani ndax moom daal dongom yi la jël nañu fu ñu toll ñi ngi fàqe Sénégal di ko fa fekk kon maa ngi sàkku te loolu mi ngi ko tegoon ci li tubaab di wax racisme maanaam bañ nit ku ñuul ndax moom mi ngi woon Sénégal xamul woon lu sëriñ bi di dund foofu ca gànnaar ba tax mu doon sàkku loolu waaye ba mu bindee loolu ci le 22 mars fekk na l'administrateur de Tarasa mi nga xamante ni moom moo nekk sëriñ bi bind na le gouverneur général ci le 6 mars 1907 di ko xamal ni ko kët Cheikh Ahmadou Bamba dafay sàkku dellu Sénégal te man day gisuma lu war a tax nu xañ ko loolu ndax moom day bi mu fi ñëwee ba léegi saa bu sunu bët xonqee nun tubaab yi dimbali nañu ca nam ko mane lépp loo xamante ni soxla nañ ko ci moom mu jëm ci alal wala leneen mu ngi nu ciy jàppale te am na fi yëngu yoo xamante ni bii xew na fii ci Mauritanie te kenn dégg ko fa kon daal bëgg naa ñu bàyyi ko mu dellu Sénégal kon ki nekk Dakar nekkoon Sénégal moom mi ngi doon sàkku ñu gën a sànki sëriñ bi que sëriñ bi nekkaloon moom mi ngi sàkku ngir sëriñ bi ñu bàyyi ko mu dellu si Sénégal ci loolu ci la ñu décidé ni dañu koy jël yóbbu ko Jolof maanaam Ceyeen dañuy wax Ceyeen waaye Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram dafay wax ni dafa ma doon wax ni Ceyeen day xam naa day cosaan waaye sëriñ bi moom Daaru Rahman la fa amoon ak Daaru Khoudous mooy sama tur wi maag sëñ Abdou Rahman Ceyeen nag fa la ko sëriñ bi fekk kon ci la ñu décidé wax ni ci wetu Ceyeen am na fa aw lew wu yaatu woo xamante ni bii tam amul ndox kon nañu ko fa jox 4 kilomètres carrés def ko titre foncier loolu mooy sababu zahir bi waaye sababu baatin bi sëriñ bi xam ngeen ni fu mu mas a jëm sunu borom a ko fay yebal ndax bi tubaab yi fexe loolu woo na sëriñ Mor Absa Lo
ni ko demal Daarul Manaan boo demee nga wooli ma Cerno sëñ Mor Absa Lo bàyyi ko gànnaar xam ngeen ni booba tukki jafe na muy xëy ak yendu ba ñëw Daarul Manaan wax borom Daaru Muti ni ko sëriñ bee lay woolu ba ñuy waaj ba takk ña nga tase ak ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba Louga li tax ma ni sëriñ bi tubaab yi sababu zahir bi la ñu yoroon waaye sababu baatin bi sunu borom la ci doon diisoon ndax keroog bi borom Daaru Muti àndee ak sëriñ Mor Absa Lo keroog la leen xamal ni bañ ko nuyee leen xamal ni yéen ñaar ñii de yéen la sunu borom di woowandoo yéenay wàccandoo ab liggéey daal di wax borom Daaru Muti ni ko sunu borom yebal na ma Jolof soo demee ci woy waxi sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni keroog la Cheikh Bamba ñaan maam Cerno sunu borom yebal na ma Jolof yaay xarnu demal Jolof te seet barab bu tàlli bu nooya nooy bu bari ndox te àlle nga sañc fak daaru ndeyaa di kiimaan te boo demee tudde ko Daaru Rahman kon sunu borom moo yebal sëriñ Touba Ceyeen Jolof mën nañu jàpp ni sëriñ bi weeru juin 1907 la sañ ci Ceyeen ndax le 1er juillet 1907 l'administrateur de Louga bind na gouverneur général ni ko maa ngi lay yónnee lettre bi mais ci biir lettre bi am na bataaxelu le marabout Cheikh Ahmadou Bamba buy xamle ni egsi na Ceyeen ba sanc na loolu mu ngi amoon ci le 1er juillet 1907 kon sëriñ bi lu biir la ni weeru juin 1907 la sanc Ceyeen bi mu sancee Ceyeen lan la ñu ci jublu woon mooy isolé ko ndax soo demee ci rapport bi wax nañu ni lewoo wu ñu ko jox digganteem ak yang-yang nga xamante ni fa la buur ba Jolof nekk ci fanweeri kilomètre ak juróom lay toll dana ko man di surveiller digganteem ak Louga itam ci juróom-ñaar fukki kilomètre lay toll kon foofu danañu ko man di surveiller mën a fexe ba murit yoo ko doon fekki gànnaar ba taxoon gouverneur bi nekkoon Ndakaaru doon sàkku ñu jàllale ko dootuñu ko fa mën a fekk kon nu ñu mën a def ngir gàllankoor murit yi nañ leen ko def ba bu ñu fekki sëriñ bi Ceyeen décision bi ñu njëkk a jël mooy léegi murit bu bëgg a dem Ceyeen rek da ngay fay lempo boobu ñoom bëgg nañu kuy fay lempo ñu ni ku fay lempo ba ñu gis sa quittance wane ni fay nga lempo danañu la bàyyi nga dem Ceyeen fekki sëriñ bi murit yi di fay impôt 100% di dem di fekki sëriñ bi loolu neexul l'administrateur de Louga sëriñ bi mois de juin la sañ ci Ceyeen juillet août septembre ñetti fan ci weeru octobre ci la l'administrateur de Louga wala commandant bu Louga bind gouverneur général di ko xamal ni kat murit yi ni ñuy fekkee sëriñ bi Ceyeen man daf maa jaaxal ni ko bindoon naa la benn lettre ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru septembre wii nu nekk muy lettre numéro 102 te mi ngi jëmoon ci mbiru sëriñ boobu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba ak nan lañ ko war di surveiller am na beneen note bu ma la envoyé woon itam ci fukki fan ak ñeent ci weeru août wi nu romb mu doonoon lettre numéro 708 bureau politique te loolu dëppoo woon na ak circulaire 1245 bi nga xamante ni bii ñi ngi ko bindoon ci benn fan ci weeru octobre léegi daal li ma bëggoon mooy murit yii di dem Ceyeen di fekki sëriñ bi ñu wutal leen benn obligation mooy mi ngi mel ni tey jii ko bëggoon a dem France visa Schengen wala nga bëggoon a dem États-Unis dañu naan la indil nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam ngir ñu may la visa pour nga mën a dem pour ñu mën la may nga dem France wala Amérique mu ni nag kon gouverneur bëggoon naa daal murit yi ñu wut benn obligation boo xamante ni bii balaa kenn na fekkiti sëriñ bi da nga remplir condition yooyu te damaa bëgg nag nu def ko te bañ leen a vexé maanaam sunu bañ lislaam ak bañ murit yi bañ cee feeñ maanaam nanu maslaa ba def li nuy def te duñ leen vexé maanaam duñ ci feeñ daal kon dafa am proposition boo xamante ni bii maa ngi la koy proposé boo xamante ni bii murit bu bëggatee dem Ceyeen da nga remplir condition yooyu ndax impôt bi ñu leen doon fayloo ñu ngi koy fay 100% waaye loolu doyul ndax murit yépp ñi ngi fekki sëriñ bi foofee ci Ceyeen kon daal dama bëgg pèlerin maanaam
murit buy bàyyi kooti canton ba mu dëkk wala cercle ba mu remplir condition yi nga xamante ni bii mooy nekk en vigueur ca yéen ñu doog ko may visa ngir mu mën a fekki sëriñ bi. daal ni gouverneur nag dama bëggoon population yi nga xamante ni ñoo dëkk ci cercle bu mel ni cercle lu Thiès Tivaouane Dagana Podor ak Matam nañu leen informer pour ñu xamal murit ya fa nekk ni leen balaa kenn jógee di gis ab canton na nga dem ca l'administrateur ba fa nekk ngir def déclaration yi nga xamante ni bii juróom benn yëf la yoo xamante ni ku ko amul doo am visa ngir mën a dem ci yéen Jolof. ñu ni juróom benn yooyu yan la mu ni gouverneur bu njëkk bi mooy képp ku bëggatee dem ci yéen ci sëriñ bi da nga déclarer ñaata nit ngay àndal. ñaareel bi da nga wax itam bu fekkente ni da nga yóbbu ak jur googu nu mu toll. ñetteel bi itam mooy addiye yi nga yóbbul sëriñ bi il faut nga déclarer addiye yooyu ni moom lay yóbbu ci yéen ba ñu xam addiye yi nu mu toll. ñeenteel ba mooy temps bi ngay def ci sa dem ak dellu si boobu nag mooy bi ci gënoon a jafe ndax ku bàyyi koo Dagana jëm ci yéen il faut nga wax ni ñetti fan wala ñeent wala juróom wala une semaine di nga wax ni daal sama dem ci yéen ak dellu si nangami fan lay doon te nangami fan yi boo ko xasee déclaré du ko ëpp du ko yées. juróomeel ba mu ni da nga ñuy déclaré itam itinéraire bi nga xamante ni fa ngay jaar ndax xam ngeen ni jamono ji nga xamante ni ku fay impôt dem ceddo yi ñoom la ñu bàyyi woon ci yoon wi ñuy kar taalibe yi di leen dóor di nungu seeni alal di leen xor ñoññal. léegi nag ngir noppalu ci soo dee def demande ngir bëgg a am visa pour dem ci yéen dafay bokk ci visa bi nga wax itinéraire maanaam yoon wi nga xamante ni bii fa ngay jaar te yoon wi boo ko xasee déclaré dootoo ko mën a teggi mu wax ni bu ñu defee noonu loolu dana yombal lool surveillance bi nga xamante ni dañu koy surveiller sëriñ bi. mu ni boo defee juróom yooyu ba noppi nag doog a fay impôt maanaam juróom-benneel bi kon mooy quittance bi nga fayee sa impôt kon daal juróom-benn yooyu moom ngay matal dem déclarer ko ci administrateur u cercle wala canton ba nga dëkk te boo fa jógee itam il faut nga ñëw Louga ci l'administrateur de Louga moom moo lay defaral visa moo lay tamponeel ngir nga mën a fekki sëriñ bi ci yéen. mu ni ko nag soo remplir su fekkente ni loolu ñu la wax yépp def nga ko ba noppi nag léegi da nga mën a bàyyi ko ca canton ba nga jógee ak ña ngay àndal waaye da nga jaar Louga ngir commandant Louga defal la tampon ngir nga mën a dem ci yéen. moom ba léegi mooy wax moom commandant de cercle bu Louga mu ni gouverneur li ma wax nag xam naa ni metti na xam naa ni jafe na waaye lii rek laa yaakaar ni moo nu mën a dimbali ci murid yi nga xamante ni fenn fu nekk ña nga fay fàqee di fekki le marabout Ahmadou Bamba ak Thièyène Jolof. mu ni ko kon lii ma bëgg nii jafe na waaye gis naa ni loolu dong moo mën a wàññi taalibe yi nga xamante ni ñooy fekki sëriñ bi foofee ca Thièyène Jolof. kon gouverneur daal di koy nungul loolu kon mu ñu daal di signé ni léegi balaa kenn fekkeeti sëriñ bi foofee ci Thièyène Jolof juróom benn mbir yi da nga ko remplir ñu doog laa bàyyi nga dem Thièyène Jolof. mu doonoon mbir yu doy waar metti woon lool waaye ndax juróom benn mbir yooyu nga xamante ni bala ngaa fekkeeti sëriñ bi Thièyène da nga koy remplir ba noppi ñu doog laa bàyyi ndax loolu tax na taalibe yi bàyyee dem Thièyène fekki sëriñ bi wala déet. ci mois d'octobre 1907 la ñu jël décision boobu ci 1908 tànn nañ ca wenn weer muy weeru mai ngir indi ñi nga xamante ni ci biir weer woowu fekki nañu sëriñ bi foofee ci Thièyène Jolof. mooy li ma waxoon léegi nii poñ bu njëkk bi mooy gàllankoor yi nga xamante ni
doon nañu ko gàllankoor. poñ bu njëkk bi moo doon li waraloon ñu tànn Thiéyène yóbbu fi sëriñ bi. poñu ñaareel bi mooy gàllankoor yi nga xamante ni doon nañ ko gàllankoor murid yi ngir bañ ñu fekki sëriñ bi Thiéyène. bokk na ci léegi visa bi nga xamante ni li ci ñaar yi ci gën a jafe mooy di nga wax ñaata fan ngay def boo jógee sa kër dem Thiéyène ba ba ngay dellu si. soo ne ñeenti fan la doo mën a def juróom, soo ne ñetti fan la doo mën a def ñeent, boo ne juróom la doo mën a def juróom benn. te am na ci ñoo xamante ni ña nga daan bàyyi ko ba Dagana. beneen bi ci topp mooy dañu daan nëbbutu ci àll bi ñoom murid yi, ndax booba jël nañu ceddo yi dugal leen ci guerre bi, ñu di leen kar di leen dóor di nungu seen alal. léegi bala ngaa dem danga naan yoon sangam lay jaar, te boo ne yoon sangam lay jaar yoon woowee dootu ko mën a teggi. kon ña la doon kar di la wër ci àll bi foofee ci yoon woo fa la ñu lay xaar, ndax wax na ni bu boobaa dinañu mën a surveiller sëriñ bi te duñu ci sonn. kon ci weeru mai 1908 li ma waxoon léegi ñoom ñoo bind document yi mi ngi bàyyi ko ci Archives nationales de France. ñaari fan ci weeru mai 1908 maa ngi jéggulu nag ci waxin wi ndax ngir mu am forme bi mu am ni ko tubaab yi di bindee sàllawlu gi itam su ma ko defee ngeen xam ni li ma ci jublu mooy leeral rek. ñu wax ni le 2 mai 1908 le nommé Momar Diarra du village de Mbacké Bawol oriental yónnee na sëriñ bi juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom. kon ci ñaari fan ci weeru mai 1908 borom saam di sëñ Mor Diarra yónnee na sëriñ bi juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom. ci bis boobu di ñaari fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Amadou Kébé dëkk ci village bu ñuy wax Ndaqaar nekk ci cercle bu Tiwaawoon ñëw na Thiéyène seet si sëriñ bi, indaaleel na ko ñaari saaku, benn bi dugub la def bi ci des sangal. rej wi ni sangal mooy dugub ju ñu wol. ñaari fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Abdou Silla dëkk Ñaxal cercle de Tivaouane ànd ak ñetti nit ñëw na ziyaare ci sëriñ bi, indaaleel ko ñaari giléem yoo xamante ni genn giléem gi pepp la sëf bi ci des sangal la sëf. ñeenti fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax sëriñ Momar Diagne dëkk bu ñuy wax Njalaxaar nekk ci cercle bu Tiwaawoon ànd na ak ñaari nit indil na sëriñ bi aw fosu naaru góor. sëriñ Momar Diagne bi nag dafa jar ay leeral ndax xam ngeen ni am na photo bu fi génnoon am ku war ci aw fos, am ñu mu àndal ñu bind ni kii sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall, kii sëñ Issa Dieng, kee sëñ Gaawaan. kookee moo doon Serigne Mor Diagne. photo boobu bi ñu ko convoqué moom Serigne Mor Diagne ak njabootam ñi ngi fii Ngunjaan ci wetu Xombal léegi fa la ak njabootam nekk. bi ñu ko convoqué moom Serigne Mor Diagne Ndar, ba muy wujji convocation boobee ci la ñu ko photo bi nga xamante ni am na fi màggalu Tuubaa goog bari na jaaykat ñu ci jaay xaalis bu baree bari ndax dañ ni woon sëriñ bee ba ñu jaay ci ay millions yu baree bari kon dafay laaj ngir ñu leeral ko. dañuy dégg ñuy wax ni sëriñ bi dañ ko woowoon Ndar ak juróom-ñetti fukki sëriñ ak ñeent ñu wax ni sëriñ bi moo doon numéro 4. loolu tax noo jóg mais dañ ciy indi ab leeral rek. sëriñ Mor Diagne mii bi nga xamante ni maanaam décret fukki fan ak juróom benn ci weeru juin 1895 nga xamante ni mooy décret bi sos AOF Afrique occidentale française nga xamante ni juróom-ñetti réew ñoo ko seqoon. Sénégal lañ jëloon, Mauritanie, Guinée, Mali, Haute-Volta bi Burkina Faso léegi, Niger, Côte d'Ivoire ak Dahomey gi nga xamante ni bii mooy Bénin. juróom-ñetti réew yooyu ñoo composé woon AOF. AOF nag bi ñu ko taxawalee dañoo génne woon ay loi yoo xamante ni dafa dëppoo di lool ak charia dafa jëm penku, loi yi jëm soowu, amu ca benn loi boo xamante ni charia nangu na ko. ñu dajale juróom-ñetti fukki sëriñ ak ñeent yoo xamante ni ñi ngi leen tànne woon ci juróom-ñetti réew yi ma lim léegi nga xamante ni ñoo composé woon
AOF Afrique occidentale française ñoom la ñu du juróom-ñetti fukki sëriñ yeeg ñeent du woon sëriñ yi Sénégal rek de juróom-ñetti réew yëpp dañu fa tànnoon sëriñ sa fa gën a siiw ñu convoqué leen Ndar mennum sëriñ Touba moo wuy jiwul ca convocation boobu maanaam la ñu leen doon signaloo maanaam ba ñu demee dañ leen a soumettre loi yooyu ñu xool ko loi yi dëppoowul ak l'islam ñu xam le ni ñoom du ñu signé loi yi bañ ko waxee gouverneur mer ni leen nay ngeen du ngeen signé loi yi waaye jardin d'essai bi yor naa fi gaynde yoo xamante ni semaine a ngi nii lekkuñu dama bëgg enfin liñ ci mën a wax ndax document ba gis naa ko waaye la nga xam mën nañ ko caa nettali daal ci gàttal gouverneur nee na leen ku si ñëwul document bi danaa la rey reyin wu metti mbaama boole la ak gaynde yu xiif yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir jardin d'essai bi te ba fi sëñ ba jaaree boole nañ ko ak gaynde bañ ko waxee ñoom tubaab bi ñooy wax de nee nañu dañoo tenir ñoom ñooñu ndax ay boroomi xam-xam la ñoon ñooñu lislaam la ñu woon nee nañ dañoo gisee ci seen biir ni léegi nañu xool ci fiq daal fan la nu mën a génnee ci guddi gi nu nekk ñu wax ba ni nanu signé ngir bañ a xaru ndax bu nu signé wul dañuy xaru waaye bu nu ko signé dana nu dellu ci sunu njaboot waaye du lu nu gëm yàlla la nu gëm lislaam la nu gëm ay jullit la nu waaye nanu ko signé ngir mucc ba mën a dellu ci sunu njaboot loolu tubaab bi wax ni moo tax ñoom ñëpp ñu signé ñu bàyyi leen ñu dal sëriñ bi mu ñëwee ci Ndar def na fa ñaar fukki fan ak juróom su ma juumul sëñ Fallou ndax defe naa ni astafurlah def na fa ñaar fukki fan ak juróom ñu doog ko convoqué ci conseil privé bu 5 septembre waaye tubaab yi am na partie observation boo xamante ni bii dañu caa mer ndax bi sëriñ bi ñëwee ba ñu ko joxee kayit woowu nga xamante ni dañu waroon a compléter signature yi ngir yónnee ko le ministre des colonies ba ñu ko joxee sëriñ bi sóoratu Lixlaas la ci def koo xamante ni da doon ñot di araf ya ba mu bindee Lixlaas ba noppi dara xajatul ci kayit bi maanaam kennal sunu borom moom la signé ca kayit wa ba tubaab yi wax ni signé wu ko par respect ndax ñi fi jaar ñëpp signé nañ ca kayit wa feesu waaye moom ba mu ca sóoratu Lixlaas la ca def kayit wa fees kon Sëriñ Momar Diagne moomu ba muy wuy ji ca woote boobee ci la ñu ko photo bii moom Sëriñ Mor Diagne moomu nag fekk na sëriñ bi ñeenti fan ci weeru mai 1908 jébbal sëriñ bi boppam foofee ci Thiéyène jébbal ko itam ak taawam boole ko ak fosu naaru góor ba tey ñeenti fan ci weeru mai 1908 ku ñu wax Mbaarkan dëkk Meral nekk ca cercle bu Dagana ñëw na seet ci sëriñ bi indil ko awloo raj wi nee na awloo mooy nag wu ñu wulli maanaam nag wu ñu wulli ba mu mën a sëf ñu ni kon moom Mbaarkan moomu indi na awloo wow daf caa sëf pepp indil ko sëriñ bi mu ni awloo mooy nag wu ñu wuddet ba mu mën a sëf loolu mooy awloo juróom-ñaari fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Momar Lamine dëkk ci dëkk bu ñuy wax guy mbët ci Njàmbur ànd ak ab santam nga gis ni kii raj wi xam na ni ki mu àndal du magam du rakkam ab santam la mu ni kon Momar Lamine mi bàyyi ko guy mbët ànd na ak ab santam indil na sëriñ bi gëléem goo xamante ni bi cëggul guy la sëf moom la def addiya moom juróom-ñetti fan ci weeru mai 1908 ku ñu wax Amadou Amina Xumma dëkk ci village bi ñuy wax Kër Basin ànd ak ñeenti nit ñëw na seet ci sëriñ bi Jolof indil na ko aw fos ak fanweeri dërëm ak juróom fukki fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax xaali mutu fa dëkk Tiwaawoon yónnee na sëriñ bi ñaari giléem yoo xamante ni bii pañey gura la ñu sëf fukki fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax naar bu ñuy wax Moustapha
di taalibeb Cheikh Sidiya ñëw na Thiéyène indil sëriñ bi lettre bopp mu ngi bàyyi ko ci Cheikh Sidiya ma nga tàggoo ak Cheikh Sidiya Dagana Cheikh Sidiya di wéyal ab tukkeem ci réew yi nga xamante ni bii yoonu saxaar wa fa la jaar. mu ni fukki fan ak ñeent Cheikh Thioro maa ngi jégalu sëriñ Cheikh Thioro frère du marabout maanaam di rakk ci sëriñ bi ñëw na fa am lu mu doon sàkku ci sëriñ bi ab lim bu mu doon sàkku ci sëriñ bi am na lim bopp sëriñ bi jox na ko ca loolee mu doon sàkku. ba tey fukki fan ak ñeent ci weeru mai ku ñuy wax Mandiaye Ba dëkk bu ñuy wax kokki Njaga Isa ci Njàmbur ñëw na ziyaare si sëriñ bi indil na ko ci dugub aw nag wu ñu chargé maanaam aw loo wu ñu chargé saakuy dugub moom la indil sëriñ bi. fukki fan ak ñeent ci weeru mai 1908 ku ñu wax sëriñ Cheikh Alioune Touré dëkk ca Pire yónnee na sëriñ bi fasu naaru góor woo xamante ni raj wi nee na bu ñu ko doon xayma dana jar junni ci waxtu woowa. fukki fan ak juróom ci weeru mai 1908 ku ñu wax Ibrahima Thiam dëkk ca Joggal Saloum nga gis Saloum na mu soree foofu la wutee visaam di xëy ka gont ba ñëw Thiéyène kon fukki fan ak juróom ci weeru mai 1908 ku ñu wax Ibra Thiam dëkk ca Joggal ca Saloum ñëw na ziyaare si sëriñ bi muy ñëw indaaleel na ko ñaari saakuy sangal. kon ñooy ziyaare si sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbacké li ma doon wax léegi ci tàmbali bi rek di ko sant Mbacké di ko gërëm ndax gisatunu ko tedd gi Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba gisatunu njabootu Serigne Touba gi kon sëti Serigne Touba yi ñooy Serigne Touba te keroog bi ñu may woo téléphone ki ma woo xaw ma ko waaye daf ma ni Serigne Abdou Samad nee na li ñu bëgg a waxtaane yow la ñu ci taamu kon bu nu Serigne Touba boole ci ab liggéeyam ñoo ngi koy sant bu baax a baax te ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko kon Ibra Thiam moomu mu ngi jóge woon Saalum dëkk bu ñuy wax Joggal ñaari saakuy sangal la yenoo foofe ba indil ko sëriñ bi bis boobu di fukki fan ak juróom ci weeru mai 1908 itam ku ñuy wax Cheikh Malamine Ndiaye dëkk bu ñuy wax Aneen ci Bawol oriental ñëw na jébbalu si ci sëriñ bi Thiéyène kii moom raj wi nee na bi mu ñëwee dafa ñëwoon rek ngir jébbal boppam sëriñ bi le 17 mai 1908 sëñ Ibra Sarr du village de Njaañ nekk ci cercle bu Louga yónnee na sëriñ bi yetti gëléem ak yaari loo yoo xamante ni bii marchandise la ñu sëfoon ak pepp ak sangal indil ko sëñ bi foofee ci Thiéyène ba tey ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai sëriñ Massamba Diop ci dëkk bu ñuy wax Xalliyaan Bawol oriental yónnee na sëriñ bi fasu naaru góor fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Amadou Ma Xuréeja ci village dëkk bu ñuy wax Cilmaxa cercle bu Tiwaawoon ànd ak ñaari nit jox na sëriñ bi juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom addiya ba tey fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai 1908 le nommé Omar Ñaan muy sëriñ Omar Ñaan Ngunjura du village de Ngunjura cercle de Louga indil na sëriñ bi juróom fukki dërëm sëriñ Omar Ñaan Ngunjura bi moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram bi muy woote màggalu Touba 1979 nii ba borom Daaru Muuti tàggoo ak gouverneur général dafa jël saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar Ñaan Ngunjura ni ko damaa soxla fas woo xamante ni du tële mu ni ko fas wi ci wanag bi yafalu yetti at a ngi ci waxuma la tële waaye tërëf du ko def borom Daaru Muuti ni ko nañ ma ko takkal kon sëriñ Omar Ñaan Ngunjura moomu fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai ñëw na indil sëriñ bi juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom foofu ci Thiéyène def ko addiya ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai 1908 ku ñu wax sëñ Issa Diop dëkk Belal cercle de Louga ànd ak ñaari nit jox na sëriñ bi fasu naaru góor sëriñ Issa Diop mi itam keroog bi sëriñ bi bàyyi ko jeewal ba mu fanaanee jeewal jaar Louga jaar kokki
bi ko le clerc jiitalee mu jóge Kokki jëm Louga ngir war faa jël saxaar bi ñu jaaree Belalu sëriñ Issa Diop tubaab yi nee na daf noo tere ay teenam ni leen nitu yàlla ki ngeen di yóbbu te jotewu leen ak moom dara samay teen du ngeen ci wëgg seen i fos ba tubaab yi nee na ñu keroog Louga la ñu wëggee ji seen i fos kon sëriñ Issa Diop moomu yàlla nañu ko sunu borom fayal ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai la fekk sëriñ bi ci yéen ànd ak ñaari nit jox sëriñ bi fosu ñaaru góor ba tey ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai 1908 ku ñuy wax sëriñ Daouda Dia dëkk ci dëkk bu ñuy wax Mbëllëxe Jolof ànd ak juróom-ñetti nit fekk si na sëriñ bi ci yéen Jolof sëriñ Daouda Dia mooy maami député bi santoon Dia mooy maami Aliou Dia kon ànd na ak juróom-ñetti nit ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru mai 1908 bàyyi ko Mbëllëxe ngir ziyaare si sëriñ bi ci yéen ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Boubacar Mbaye doonoon taalibe maam Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye ñëw na ci sëriñ bi seet si ko jébbal ko boppam jox ko juróom-ñaar fukki dërëm ak juróom fanweeri fan ci weeru mai 1908 Cheikh Ibra Fati di borom Daarul Mouti du village de Mbacké Bawol oriental appelé pour faire les condoléances au marabout maanaam sëriñ bi woo na ko ngir mu ñëw jaale si ko soxna Fatou Issa Diop raj wi nee na borom Daaru Muuti rey na fa ñetti xàbboon ba mu ñëwee ci bis boobu di fanweeri fan ci weeru mai maam Cheikh Ibrahima Fall du village de Ndande cercle de Tivaouane yónnee na sëriñ bi ñaari gëléem yu sëf dugub ak marchandise fanweeri fan ci weeru mai 1908 ku ñuy wax Amadou Mbeng dëkk Paxalooro ci cercle bu Louga ànd na ak ñaari nit jox na sëriñ bi fanweeri dërëm benn fan ci weeru juin ku ñuy wax sëriñ Momar Penda Mbacké Bawol oriental ànd na ak sëriñ bi jox na sëriñ bi téeméeri dërëm addiya bis boobu di benn fan ci weeru juin ku ñuy wax Amadou Mbay dëkk ca village bu ñuy wax Caar Coloor gis naa boo jaaree yoonu Pekes bi ba jub Mérina Ndaxaar tableau bi lay woon Caar Coloor ci sa loxol ndeyjoor lay nekk kon moom foofu la bàyyee ko woon ci benn fan ci weeru juin ziyaare si sëriñ bi bi mu ñëwee jox na sëriñ bi fanweeri dërëm ñaari fan ci weeru juin 1908 ku ñuy wax Momar Anta dëkk ci village bu ñuy wax Mbacké Bawol oriental ànd ak ñaari nit jox na sëriñ bi fanweeri dërëm addiya raj wi nag nee na jamono jooju on compte chez Ahmadou Bamba 95 cases 2 tentes 152 hommes ak 2 femmes ak 20 femmes jégglu ci waxin wi raj wi nee na ci jamono jooju kër sëriñ bi ci Thiéyène juróom-ñeent fukki néeg ak juróom la woon ñaari tànt téeméeri góor ak juróom fukk ak ñaar ak ñaar fukki soxna yi ci waa kër sëriñ bi bokk na ca soxna Mariama Jaxate di way juru sang bi ak soxna Aminta Bousso ak soxna Fati Jaxate ak soxna Fati Tuut Diop di way juru Cheikh Mourtada Mbacké kon ngir wane rek ni sëriñ bi ni ko oustaz waxee woon ci introduction bi am na ñu ko jige woon lool te nasaraan bi la ñu doon liggéeyal ndax lii boo ko dégloo waxoon naa leen ni du ab tubaab te it yenn information yi ngir nga am ko ndax ka ñëw la mu yor ci loxoom nuyoo ko sëriñ bi nga mën a xam ba xam lim ba nu mu toll kon ki doon informé nasaraan bi ku jige woon sëriñ bi la te wax naa leen ni gis naa ci archive nationale yaa jumlatal ak laysal birru traduiral nañ ko tubaab yi te du nit ko xonq moo demoon ci sëriñ bi jël ko ba tubaab yi mer ca mer moo xamante ni bii ba mere wàlle ci maam Cheikh Anta ba William Ponty moo leen doon dalal maa ngi ciy wax ak sëñ Fallou bu sa démb rek par téléphone mu doonoon mbir mu doy waar waaye nag sëriñ bi loolu ñu doon def mel na ni nun lañ doon liggéeyal ndax léeg-léeg nit woo ma ne ma dama bëggoon nga xoolal ma sama maam kañ la fekki woon sëriñ bi Thiéyène
muy mbir mu am solo. ñoom ba ñu koy def xañ na lor lañ ci jublu woon waaye génération bii nga xamante ni bii fekk ñu fi woon sëriñ bi kon ñoom la ñu doon liggéeyal. kon rajo bi wax na ni au mois de juin noonu la kër sëriñ bi toll woon juróom-ñeent fukki néeg ak juróom ñaari tant téeméeri góor ak juróom fukk ak ñaar fukki soxna ñoo nekkoon ak sëriñ bi foofu ci Thiéyène Jolof. nasaraan bi nag la mu bëggoon te moo doon isolé sëriñ bi wax noonu nañ leen ci biir waxtaan wi obligation bi ñu wutoon nga xamante ni genre visa la mu jafe lool waaye la mu doon jafe-jafe dégg nga ñee nga bàyyi ko Dagana ñee nga bàyyi ko Saalum ñoom ñépp ñee nga fàq jëm si Thiéyène di fekk si sëriñ bi. barab boobu di Thiéyène itam ndax mel na ni dañuy njëkkante ak waxtu yi doonoon na capitalu mouridisme ndax sëriñ bi mu sañcee Thiéyène Jolof ci ni ma leen ko waxee ci weeru juin la ñuy mën a jàpp ndax lettre ba yëgal gouverneur ni sëriñ bi sanc na ñu ngi ko bind ci le 1er juillet foofee fa la Cheikh Moustapha al Karim sëriñ Fallilou Mbacké sëriñ Massamba ak sëriñ ma Roqee Bousso foofee la ñu jébbale seen bopp ku tedd ci Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba. foofee ci Thiéyène sëriñ bi amoon na fa juróom-ñaari tookër yoo xamante ni bii benn ca turi tookër ya moom la Cheikh Saliou Mbacké tuddee mbooloo mi nga xamante ni danañu yëngu ci màggalu Tuubaa gi muy Rawdu Rayaahin benn la woon ci tookër yi sëriñ bi nekkoon foofee ci Thiéyène. mën nañu jàpp itam ni barab boobu di Thiéyène fa la sëriñ Touba sauvé Sénégal defe naa ni loolu borom xam-xam yi fi nekk gis nañ ko ci diwaanu la juwee tawal wasaaya te xissa boobu nga xamante ni sëriñ bi moo ko nettalil boppam wax ni dafa xëy Daaru Xuddoos astafurlah Daaru Rahman bi mu jullee fajar ba noppi mu ni mag ñiy jàng kaamilub suba bi na ngeen ma fekk Daaru Xuddoos diggante yaari kër yi 1 kilomètre la ba ñu ñëwee fekk ko fa sëriñ bi ni leen nañu dugg ci kër gi te bu ñu duggee ku duggul woon bu mu dugg ku duggoon itam bu mu génn te ñu tëj bunt bi bañ ko defee sëriñ bi jox leen warga ak suukar ni leen nañu ko tàngal te kuy naan na nga fas yéene sa dënn doon dalub alxuraan bañ ko defee am ku taxaw ca buntu kër ba nuyoo ku ñàkk solo ku xamul dara takk ay ndomba ak ay cuur ñu laaj ko mu ni leen sëriñ bi laa soxla fekk na sëriñ baa ngi ci biir ba mu déggee wax ji génn ni leen lan la ñu ni ko dafa am ku taxaw ci buntu kër bi ci gannaaw sàkket bi di nuyoo sëriñ bi ni ko jàkk xool ko lu yàgg daal di duggaat ci biir ni leen na ngeen mu daaranteeg moom ba mu dem te bu leen ko laal ba ñu defee noonu ba mu dem sëriñ bi génnaat ni leen xam ngeen kooku kana ñu ni ko déedéet mu ni leen mooy Iblis noonu bu yàlla bu mag dañu maa xamaloon ni dana fi xëy si tey moo tax ma woo leen fi te keneen ku mu fekkoon ci kaw suuf ku dul man dana fi yàq gu kenn dootul mën a defar kon daal di leen nag war ngeen a sant yàlla kon mën nañu jàpp ni Iblis la mu bëggoon bu ko amoon Sénégal ay yàqu te foofee la ko sëriñ bi fanqe foofee ci Thiéyène fa la feeñe soxna Maymunatul Kubra ci njabootu sëriñ bi foofee ci Thiéyène itam fa la sëriñ bi defale waajuru borom Daaru Muuti la mu ko digoon te mooy maa lay nungu ci bàmmeel ba mu ko ne dama ragal ci bàmmeel mu ni ko xanaa bu ma la ci nungoo di nga ci ñime booba sëriñ bi mi ngi ci géej gi ñu bind ni sëriñ bi nekkatul borom Daaru Muuti loolu def ko tàngoor soxna si ni ko sëriñ bi moo ma ne woon moo may nungu ci bàmmeel te maa ngi nii di wax ak yow boo ko sàkkoo gis da nga ko gis sëriñ bi ñibbisi na ci géej gi dem gànnaar ba ñëw dem Jolof ba am fam at ca déwén sa la woolu soxna si mu fekk ko Thiéyène mu defal ko la mu bëggoon foofee ci Thiéyène itam fa la tëdd Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké moom ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ak soxna Faati Jaxate moo doon magi Cheikh Salih Mbacké ma nga tëdd foofee
soxna si tëdd ca barab yi Ceyeen foofee ci Ceyeen itam Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yàlla na sunu borom yokk ay leeram ci 1984 dem na fa di gane ji Serigne Mbacké Madina sunu borom dogal ba mu demee di ziyaare barabu soxna Fatou Issa Diop ñu indi fa benn pël bu génn àdduna ñu di ko wax soxna Débel Sow ndekete soxna si bi sëriñ bi di nekk Ceyeen booba ci fukki at ak juróom la tollu dañu ko daan jox am soow suba gu jot mu di ko indi ci biir kër gi wax nañu ni keroog ba ñu ko indee ngir war koo jullee foofu fekk sëriñ bi di ziyaare barabu soxna Fatou Issa Diop bañ ko waxee sëriñ Abdoul Ahad Mbacké dafa ànd ak aw tàngoor ni leen tey ma jébbal ko sëriñ Touba moom sëriñ Abdoul Ahad Mbacké moo jullee soxna soosee di soxna Débel Sow Kumba Débel Sow loolu foofu la xewe foofu itam mooy barab bi nga xamante ni sëriñ bi ci boppam wax na ni jàng na fa junniy kaamil mooy barab bi nga xamante ni tam fii nu toll ba léegi xam ngeen ni ay xandeer du tuxu ba léegi boo demee loo soxla ci ay xandeer yooyu wóor na la ni tojiti ndaa yi ci kër Sëriñ Tuubaa la woon man nga ko faa for loo soxla bu yàggul rek gas nañu fa ba génne fa àlluway xànjar joo xamante ni ci bagage sëriñ bi la woon léeg-léeg itam boo gasee dërëmi ngurd yooyu nga xam ne sëriñ bi da ko daan suul ba léegi dañ ko fay gis kon barab la boo xamante ni bii jeexit yi sëriñ bi bari na fa lool kon li tubaab yi waxoon bañ ko fay yóbbu wax ni dañu koy isolé l'administrateur Terrassa ba nga xamante ni moom moo bindoon di sàkku ni nañu bàyyi sëriñ bi ngir mu dellu si Sénégal ndax lu nu soxla mi ngi nu ciy jàppale sunu borom dogal na bi sëriñ bi nekkee ci yéen moom ñu jële ko Mauritanie indi ko fii ci Njaaréem mu doon bind doon laaj ngir ñu bàyyi sëriñ bi ngir sëriñ bi fekk ko maanaam foofu nga xamante ni bii mooy buqaatul mubaaraka di Njaaréem kon sëriñ bi foofu la nekk ci yéen ak njabootam ñu baree bari sëriñ Massamba noonu ma ko waxee dégg nga sëñ Moussa Ka ci marché sëñ Massamba ma ngay nettali di wax naan masoon na ma tawat ba xaw caa faatu mu def sama docteur bu teema faatu nga xamante ni bii kon ci yéen doonoon na capitalu mouridisme sëriñ bi ma nga fa woon ak njabootam gépp kon nasaraan bi lan la ci jublu woon ba muy joxe suuf sa daf ni woon ñi ngi joxe nañ ko jox lew yu yaatu yoo xamante ni bii amul ndox waaye defe naa ni ci yéen fii nu toll fu ko daq am ndox ci Sénégal kenn gisu ko defe naa ndox yi ñu jël di ko jaay ndoxum ci yéen moom it ku ko mënoon a def ci butéel di ko jaay yaakaar naa ni dina jar te it la fa nekk ci jeexitali sëriñ bi jàkkaam ji nga xamante ni bii moom la daan jullee moom la sëriñ Mbacké Madina yàlla sunu borom yokk ay leeram te fayal nu ko yeesalaat sëriñ Cheikh Bombali def ko nee mu ko def kër ga nga xamante ni bii moo doon Daaru Xuddoos itam nga xamante ni bi borom Daaru Muuti nekkee Daarul Manaan sëriñ Abdourahmane feeñ dafa yónni Baye Jong fekk boobu sëriñ bi ma nga ca foofee mu denc soxna si di Daaru Rahman mu ni borom Daaru Muuti na ko tuddee Abdourahman bi sëriñ Abdou Xuddoos feeñee mu yónnee fekk mu tuxu nekk Daaru Xuddoos mu ni nañ ko tuddee Abdoul Xuddoos loolu moo tax Cheikh Abdoul Xuddoos Mbacké daan wax ni xam naa ceyeen de day aada cosaan yàgg fa waaye sëriñ bi moom Daaru Rahman la fa amoon ak Daaru Xuddoos te mooy sama tur yi maag sëriñ Abdourahman kon baraba ngi noonu boo xamante ni bii xañ na li mu nekk ci biir Sénégal moo tax waaye bu nekkoon bitim réew jaroon na di dagg billet avion dem di ko nemmeeku ak di ko ziyaara kon daal mel na ni oustaz bu waxtu wi nu mu tuddatee yaakaar naa ni kon mën nañoo yemale foofu di jéggalu li daal bokk na ci li nga xamante ni bii tënkoon nañu ko ci nekk gi nga xamante ni bii nasaraan bi jëloon na ko tedd ki xaadimu rasul Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ko foofee ca yéen
bokk na ci fa xew itam ci njeexteel 1911 ci la sëriñ bi bind leetar jox ko sëriñ Amsatu Jaxate mu fekk borom Daarul Muhti Mbàkke Kajoor jox ko ndigal ngir mu sanc Daaru Muhti gi nga xamante ni ren mooy téeméereelu at bi foofee itam ca Ceyeen Jolof fa la ko waajuram di sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Mbàkke Kajoor foofee la fekk sëriñ Touba nga xamante ni ab tàggatoo la woon ndax ba mu fa amee la mu fa am bay dellu Mbàkke Kajoor sëriñ bi waajal na ay gaal def ca ay waajtaayam boole kook ñu ko yóbbu ñu yenu gaal ya mu ni leen nañu ko yóbbu te bu kenn ubbi gaal ya ba ñu demee la yónni ndaw ci borom Daaru Muhti ni ko na daje ji ak sëriñ Mbàkke Kajoor ngir toppatoo ko ndax li mu waroon a am ci kaw suuf li ci des bareetut kon foofe la ko sëriñ Touba waajale moom sëriñ Mbàkke Kajoor di wayjuru sëriñ Habibu Mbàkke yal na nu leen sunu borom fayal foofe la ko sëriñ Touba waajale waajtaay yépp mu def ko ci ay gaal ñu yenu ko mu yónnee ci borom Daaru Muhti ni ko na daje jeeg saa baay Ibra foofee ci Mbàkke Kajoor ngir taxawu ko ngir li mu waroon a am ci kaw suuf li ci des bareetut borom Daaru Muhti bàyyi ko Daarul Manaan dem Mbàkke Kajoor ay fan lañ jot rek sëriñ Mbàkke Ibra ñibbi àjjana mu toppatoo ko dellu siwaat Daarul Manaan gannaaw ba nag la ko sëriñ bi yebal mu dem toog fa ba ni mu sañ ci Daarul Muhti kon xam naa dañuy jégglu rek kilifa yi waaye lii daal lépp lu ci dëng ci wax ji itam nag bëggoon nañu mu jub bëggoon nañu itam indi lu ëpp lii ci Ceyeen Jolof waaye barab a ngi noonu boo xamante ni bii daal jeexeeti Serigne Touba yu bare bare nga fa ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf